salaamaaleykum wa rahmatullah man la Cheikh Bamba Dioum maa ngi fii si musée des civilisations égyptiennes ci Caire fii nag mooy fi nga xam ne fi la ñu denc firawna yi nga xamante ne ni ñoo doon jiite Égypte si ay jamono. firawna bi ñuy wax Ramsès II kooku ba mu faatoo ak léegi mat na 3200 ans ñetti junni at ak ñeent fukki at ak ñaar téeméeri at yoo xamante ne nii moom faatu na ko waaye téewul yaramam dañ koo conserver ni ñu leen wonee momi yi moom nag jëmmam ci boppam mi ngi ci biir waaye ndax fii ay momi yu bëri lañ fi wonee waaye firawna boobu moom pour nga gis ko dañuy bañ ko filmer waaye comme nii rek la ngeen xam ne lu yéeme la ndax firawna muy Ramsès II kooku mooy firawna bi alxuraan di tudd di wax ne moom moo doon dàq waa Israël yi nga xamante ne nii yonent yàlla Moussa moo leen jiite woon te moom firawna mu leen doon sonal di leen mittital di leen toroxal yàlla wax ko ba tàyyi ne ko bàyyil toroxal yi ngay toroxal waa Israël yii sa waa nit ñi nga jiite mu lànk ba Moussa ànd ak ñoom yàlla digal ko ne ko na dem ñu ànd jaar ci géej gi mu dóor yatu ba ca géej ga traversé géej gi firawna ak armeem topp leen ca géej ga waaye biñ leen toppee yàlla da leen a faagaagal dajale ñaari wàllu géej gi ñu mëdd leen rey leen waaye firawna nag bi mu gisee ne géej gaa ngi koy mëdd mi ngi dee dafa wax ne ah yàlla man de gëm naa la gëm naa diine ji waaye yàlla nag ne ko gëm moom weesu na yow tey ñii dinaa leen rey te dinaa la rey waaye nag sa jëmm dinaa ko conserver loolu Moussa nag daal di rëcc moom jàll moog jamonoom moog ñamu àndal Moussa nag tey ma nga ca boori Jérusalem wax nañ ne fu ñu wax Jéricho fa la xabroom nekk am na lu wax ñenn ñu wax loolu ci histoire waaye nag firawna nag moom mi ngi fii ci musée bi ñu denc ko ñëpp di ci teg bët ci kooram bi nga xamante ne nii mooy jëmmam ju kenn mënta werante loolu nag taarix boobu nag lu ko indi ba nit ñi mën koo xam ba xam ne loolu lu kenn mënta weddi la li ko indi mooy 1976 tubaab bu ñuy wax docteur Maurice Bucaille kooku mooy ki nga xamante ne nii ci ndigalu président de la république bu France ak njiital Égypte si lañ ne nañ jël jëmmi firawna boobu indi ko France am ay gëstu yuñ ciy def ak loo xamante ne nii dañ doon ragal mu yàqu ñu ne nañ ko defaraat te foofu lañ ko mën a defaree Maurice Bucaille di docteur wax ne moo jiite woon gëstu boobu moom moo gis ne kii de ku laboon la waaye boobu tax xamutoon dara ci lislaam kii de yaram wi nii mu mel yaram wu saf xorom la wu laboon la bu nekkoon ci géej la ñu ne xamal ko ne ko ah l'islam de waxoon na ne ci buur yooya ci firawna yooye day seen yaram dina ci am koo xamante ne nii muy Ramsès II mii tur wi nag ñëwul comme Ramsès II waaye firawna lay ñëw ci alxuraan mais kii de moom ba mu dàqee ñii ba ñu dugg ci géej ga bay lab yàlla xamaloon na ko ne yow de sa yaram dinaa ko conserver ndax muy doon preuve ci nit ñi si weddi ga nga weddi woon ak doole ji nga amoon ak ni mu ko nungoo kooku nag muy leçon boo xam ne ñun jullit ñi ak ñi dul jullit ñëpp dañ see war a jàng ak képp ku yor nguur nga war a xam ne yow sa doole nu mu munti toll loo am doole nii rek ngay mujjee tëdd ci bàmmeel dee ñu suul la wala boog nga doon preuve ci nit ñi ñu génn la di la exposé kon nag buur yi ëpp doole tey ci àdduna bi am bomb yi gën a am doole ci àdduna bi jël ko di ko faagaagaale ay nit nañu dellu si waat seen xel xam ne bis dina dikk ñu doon ay nit yu faible ñu firawna yi faible ndax firawna civilisation bi ni mu ëppee doole moom firawna ñëmu jamonoonteel moo raw fuuf ren ñi ëpp doole ci àdduna bi ñi ëppee doole dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole kon nag lii war naa doon rappel boo xam ne képp ku doon njiitum réew wala képp ku jiite ay nit rek war nga xam ne yërmande nga war a sotti si nit ñi waaye du sa doole nga leen war a sotti di leen faagaagal kon nag Égypte ngi nii muy musée des civilisations égyptiennes fu jar a ñëw la lu jar a xam la lu jar a seet si la ndax dina yar nit kat dina tax nag buur xam ne yërmande moo tax ñu fal ko waaye doole jaay doole taxul ñu far kenn jàpp nit ñi di duma jàpp nit ñi di tëj jàpp nit ñi di rey képp ku ko defit ndax naw sa doole bisa ngi ñëw ci bis yi di nga tëdd doo mënati dara doo xamante dara
te exemple ngay doon si nit ñi si sa biir bàmmeel ngay nekk wala ñu exposé la di la seetaan comme ni ñu doon seetaanee Firawna yi fii nag kon ñu xamal nit ñi ne lu jar a ñëw la lii ngeen di seen ni mooy li nga xamante ni ñoom Firawna seen outils yañ daan defar si jamono moo nekk nii seen outils yi ñu daan defar mu nekkoon civilisation boo xam ne bu am doole la macha allah ñuy sant yàlla ci fàttali ne tamit lii duñ ko tëj te waxuñu ci Cheikh Anta Diop mi nga xam ne moom di borom xam-xam bu mag ci Sénégal moo xamaloon nit ñi bind thèse de doctorat d'état xamal leen ne civilisation égyptienne bi c'était une civilisation noire peuple bi peuple nit ñu ñuul la woon te tey ku ñëw fii gis exposé bi di nga gis ne Firawna yii ñuy wane yëpp ay nit ñu ñuul la ñu woon donte ñenn ñu bëri dañoo defe ne ay nit ñu weex la ñu woon te loolu Firawna moom mooy ki nga xamante ne nii mooy ki nga xamante ne nii moom Firawna bi nga xamante ne nii moo nekkoon buur bi ëppoon doole si àdduna ak peuple am yëpp ay peuple noir la ñu woon loolu nag kii di Cheikh Anta Diop it am na liggéey bu am solo bu mu ci def ñu sante ko yàlla moom tamit di borom xam-xam bu mag bu wane ne Égypte mii mooy l'une des civilisations les plus anciennes les plus puissantes de l'humanité civilisation boo xamante ne ni ci booru Nil bii nga xam ne mooy le fleuve Nil li ñuy tuddee fleuve Nil fii la ñu gën a bari si nit ñi ñuul ñi jóge di law ba ëgg ci ñun suñu dëkk yi loolu nag histoire la boo xam ne jar na xam ñu koy sante yàlla di leen nuyu di wax salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Ahmadou Bamba Dioum moo leen doon defalal waxtaan woowu ci muumi yi waxtaan woowu ci Firawna yi nga xam ne ñoo doon diriger Égypte gii boobaak léegi kii nga xam ne mooy Ramsès II moom rek bi mu faatoog léegi 3200 ans la mooy ñetti junni at ak ñaar téeméeri at yoo xam ne faatu na ko te teewul ne jëmmam ja ñu ngi koy conserver pour mu nekk exemple comme ni ko alxuraan waxee salaamaaleykum wa rahmatullah